أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه القر الميامين ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته noo ngi leen di nuyuwaat baax di leen siyaare yéen ñi safoo topp ak di bàyyi xel siiwal fu ngeen mën di nekk di ñëwaate yéen ci seen naafile weeru koor gi nga xamee ne ñu ngi koy sukkandikoo ci téereb Sëriñ Suhaybu radiyallahu anhu bii di Qurratul Ayni tey nag di guddi fukkeel gi ak ñett di fukki yi nga xam ne ba tey moo nekk ci digg bi moom it di fukki njéggal guddi fukkeel gi ak ñett nag sëriñ bi wax na ne bëgg nañ ko ci julli mu julli ci ñaari rakka yoo xam ne ginnaaw fatiha ba mu jeex benn yoon mu jàng ci qul huwa allahu muy suratul ixlaas yi juróomi yoon ñaari rakka bu ci nekk ginnaaw fatiha benn yoon qul huwa allahu ahad ba mu jeex juróomi yoon moom it bokk ci guddi yi nga xam ne dañoo bëri ay ngëneel lool ci képp koo xam ne taxaw na ko te rafetal taxawin te seetlu ngir jëm yàlla noo ngi ñaan suñu borom tabaaraka taala mu defal tawfiq ba ñu mën ko taxawee ci gën jaa rafet anamu taxawin te nangul ñu suñu jaamu yàlla jégguñu suñu bakkan te ñu may ñu tawfiq ñu mën a eggale des ci koor gi dinañ jox dig daje ba suba ak jàmm wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين